lu fay anti-guérisseuse soxna Nafi Fallou Fall di borom xam-xam bi yàlla baaxal ci wàllum seet dalay seetal ci alquran ndox suuf waaye yamul ci loolu yow mi bëgg bayra yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna Nafi Fallou Fall yor na ko waaye yamul ci loolu yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi soxna Nafi Fallou Fall ma nga ci cité Aline Sow golf wala nga jokko ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox 77 551 34 82 wala nga woo ko ci 77 033 37 83. asalaamaaleykum mbokki réew mi asalaamaaleykum mbokki Sénégal dama bëgg rek indi tuuti leeral yu gàtt ci single bu bees bi nga xam ne Sidy Diop da ko génnee léegi ñu bind ci coow li def épisode Omaro mu mel ni Omaro comédien la wala Omaro day cinéma wala Omaro day wër di duul ak di fen ak a dajale ak di bëzuma cinéma wu ma fenuma barke Cheikh Saliou Mbacké mi ma yaakaar ak sama bakkanu doom lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la dama ne lépp lu ma wax ci entretien bi wax ko ci Sidy Diop dëgg la suba teel nag balaa meew ma leen merew ma leen ku ne ngi may woo suba teel dañ la saraxe suba teel dañ la sacrifier suba teel lii suba teel laa mais merew ma maa suba teel parce que sur le plan technique professionnellement dañu am ay contrat yoo xam ne bi ñu koy lekk ñoom baa suba teel ci turu Sidy di engagé avance bi boobu coow li amagul kon bu coow li amee it faw ñu naxante ak Sidy ba contrat yooyu jeex ñu doog a xool ñoom fañ jëm ak moom loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer loolu nag am nañ droit ut seen stratégie bu ñu ko gérer mais nag man du ma nagu sarax bi kenn du ma sacrifier Sidy ëpp ma barke bàyyi gënuma liggéeyu ndey ba tey man may nekk ci naaj bi Sidy di nekk ci kër gi non duma ko nangu mukk ci àddina ma bëgg nag sénégalais yépp xam ne way wii ñu génnee man Omaro bokk naa ci ñu conseiller Sidy mu way ko maa ko ne Sidy mënu ma naam ma ne ko sëy nitu démb il faut ngi defal leen morceau spécial maag Makhtar Diop Subatel ñoo ko conseillé keroog ba ñuy way wi ëpp na 1 an studio ci projet album bi Sidy war a génnee ci la bokk keroog bañ koy way studio Makhtar man la woo na ma dama bëgg Sidy way Baye Zal ma ne ko je suis d'accord à 100%. kon tey way wii ñu way Omaro way ci Baye Zal te fitna am ak coow jafe-jafe Omar wax ci Baye Zal wax ji way ëpp na 1 an bu ñu ko génnee nag pour fay coow li ça veut dire que man lañ bëgg sacrifier man nag du ma noppi damay wax ba sénégalais yépp xam ne lii du dëgg c'est faux histoire am na coow am na Sidy trahir na Subatel trahir na Makhtar Diop Subatel trahir na Omaro na leer na ko sénégalais yi xam. lu fay anti-guérisseuse soxna Nafi Fallou Fall di borom xam-xam bi yàlla baaxal ci wàllum seet dalay seetal ci alquran ndox suuf waaye yamul ci loolu yow mi bëgg bayra yow mi nga xamante ni nag dañu laa sànni korte góor ak jigéen yi nga xamante ni dañoo bëgg a sëy yow mi ne ci diaspora bi bëgg li nga xamante ni moo di kayit waaye yow mi bëgg a raxas sa yaram ci eau miracle bi nga xamante ni nag soxna Nafi Fallou Fall yor na ko waaye yamul ci loolu yow mi bëgg ci ndomba yu baax yi soxna Nafi Fallou Fall ma nga ci cité Aline Sow golf wala nga jokko ak moom ci numéro yi ma lay bëgg a jox 77 551 34 82 wala nga woo ko ci 77 033 37 83.